الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطاهرين أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون mbokk yi ñu ngi leen nuyu ci baat yi gën a sell gën a tedd te gën a matale doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënu koo wuutu mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. te dañuy waxtaan ci wàllu jëf yiw maanaam def lu baax ban taxawaay la ci jullit bi war a am ak lan mooy àtteem ak ya nga xam ne moo ci gën a fës loolu lañ nar a waxtaane insha allah mu nekk loo xam ne yàlla suñ boroom moo ñu ko digal comme ni ñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digalee mu digal ñu jéem ci suñ kem tolluwaayu kàttan comme ni nga xamee ne tamit mbooleem sharia yi nga xam ne jeytu woon na shariatul islaamiya noonu lañ doon soññee seen xeet ci ñu def lu baax muy loo xam ne musul dañ di bokk ci li ñu tuddee makaarimul axlaaq mooy jikko yu rafet niki noonu tamit musul dañ di nekk di loo xam ne day waral amuk ay yiw yu bari yu jógee ci yàlla ak fayam niki noonu tamit di waral ak texe ngir dugg aljanna ci jëf lu baax nekk gum nekk di waral ay njëriñ yu bari yoo xam ne jullit bi mën na ko ci jëlee ci dundu àddunaam waaye ci dundu barsaxam ak dundam bu mujj nee na ci lay delloo moom def lu baax di sellal xol yi niki noonu tamit di dajale xol yi nit ñi di nekk benn fii ak ku nekk mi ngi def lu baax rek su boobaa société bi ca la ñuy jaaree mën a nekk benn ndax ca la xol yi di selle di yaatoo ndax xol bu sellul wala xol bu yaatuwul mënul def lu baax ca la tamit soppante di amee diggante nit ñi niki noonu tamit ca la mbañeel di dàqoo su boobaa ci la nag monde bi yépp dellu di place boo xam ne dund dana fi gën a neex ndax jëf lu baax nekk gum nekk di meññant mu tey moo xam ne fii ak nit ñi ñi ngi góorgóorlu di ko def barkeem day des ci àdduna day des ci àllaaxira ndax yàlla moo ne laa yudiu ajral muhsinin moom du sànk jëfu ñi nga xam ne dañuy maanaam fayut ñi nga xam ne dañuy rafetal dañuy jéem a def lu baax atteb def lu baax jëf yu baax yi ci kem seen tolluwaay seen degré ak kem seen valeur ci la seeni àtte di wuute am na jëf yu baax yoo xam ne dañ koo def seen àtte muy farata mooy loo xam ne ku ko def dañ la fay lu baax yàlla dana la fay waaye ku ko deful yàlla dana la mbugal kon mooy loo xam ne dafa obligatoire am na ci yoo xam ne dañ koy def muy comme ay naafila maanaam ay naafila mooy ndollent ay bonus yoo xam ne day yëkkati darajaay jaam bi day yëkkati darajaam ci àdduna ci digganteem ak nit ñi waaye day yëkkati darajaam ci digganteem ak boroomu di dolli ay yiwam
nga xam ne boo ko defee yàlla fay la ci, waaye boo ko deful yàlla du la ci mbugal. kon yooyu jëf yu baax day taxaw comme taxawaayu naafila. kon nag mu safaanaw yi njëkk a wax nga xam ne ñoom ay farata lañ, lu demee ni ki koor jëf ju baax la waaye farata la, ku ko deful yàlla dana la mbugal, boo ko defee yàlla fay la ci. ni ki doon tamit julli ak yeneen yi nga xam ne ay farata lañ nga xam ne boo ko defee yàlla fay la, boo ko deful yàlla mbugal la. kon àtte def lu baax mun na nekk farata, mun na nekk loo xam ne naafila la. ay misaal ci jëf yu baax bokk na ca birrul walidayni, fa birrul walidayni min afaali alxayri alwaajiba ala kulli shaxs, wa rabata allahu subhanahu wa taala ridaahu bi rida alwalidayni lima li hada alfiali min ajrin azim, kama waada albar biwalidayhi birrizqi alwafir wa barakati alumr. baax ci ñaari waajur bokk na ci jëf yi baax yi nga xam ne farata la, ndax alquran daf ne wa qaday rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bilwalidayni ihsana. yàlla ba mu dogalee ne waruñoo jaamu kenn ku dul moom, lam ca teg mooy na ngeen rafetal jëme ci seen ñaari waajur. kon muy farata, képp koo xam ne def nga ko rek yàlla dana la fay yiw, waaye ku ko deful yàlla dana la ci mbugal. kon mu bokk ci jëf yi nga xam ne dafa war ci bépp nit. moo tax suñ boroom tabaraka wa taala daal di boole ngërmandeem ak ngërmandeel ñaari waajur. fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee naan ridallahi fi ridal walidayn wa suxtullahi fi suxtil walidayn. kontaante yàlla mi ngi ci ñaari waajur kontaan. bu ñaari waajur kontaanee rek yàlla kontaan, maanaam bu ñu gërëmee rek yàlla gërëm. waaye merum yàlla tamit mi ngi nekk ci merum ñaari waajur. buñ meree rek yàlla mer. bu fekkee la tax ñuy kontaan lu neex yàlla la, waaye bu fekkee la tax ñuy merit lu naqari yàlla la. waaye masalan ki nga xam ne ñaari waajuram nekk ñu jullit, masalan moom mu nekk jullit ñu mere ko ca nekk googa mu nekk jullit, kooku du tax yàlla mere ko, parce que yàlla lislaam la gërëm muy diine. hakaza ak misaal yu ni mel. kon na nekk ci cadre boo xam ne daal du génn luy kontaanloo yàlla wala luy merloo yàlla. moo tax mu am yiw wu bari wu nekk ci kontaanloo ñaari waajur, comme ni nga xamee ne suñ boroom tabaraka wa taala jaaree ko ci làmmiñ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dig na ñi nga xam ne ñi ngi def la tout pour seeni waajur di kontaan fu ñu toll, wërsëg wu yaatu ak barke bu bari ci seen dund. bi ko ñaareel ci misaal yi ñu tànn ci jëf yu baax mooy saraxe bokk na ci jëf yu baax, jëf yi gën a baax. li annaha tasuddu xaajata alfuqara walmasakin, kama annaha tuzakki nafs wa tamnacu shuxaha, wa tuctabaru sadaqatu min afcaali alxayri allati tastawjibu alajra alcazima wallati tadfacu albalaa can innaas. waaw jëf ju baax la, ndax day sellal bakkan, day yar bakkan ba dindi ci moom nay, ba dindi ci moom it siis. moo tax ñu boole sarax mu bokk ci jëf yu baax yi nga xam ne yàlla dana dencal boroom fay gu mag, waaye tamit bokk na ci li nga xam ne day jeñ ay balaa, ay musiba, ay balaa yi nar a ñëw. waaw ndax yàlla li mu bind ci doomu aadama mu war koo dal, moo xam lu baax la moo xam safaan la, dara mënu koo téye.
waaye nag ñaar rek lañ wax ne moo ko mën a téye mooy ñaan ak saraxe. waaw ñaan ak saraxe bari na musiba ay balaa yoo xam ne nar na dal ci doomu aadama bu fekkee mi ngi saraxe rek yàlla mën na koo téye ba du egsi, wala sax bu egsee moom du ko yëg, mu egsee ci beneen anam boo xam ne moom du ko yëg. kon as sadaqatu tudfiul bala comme nim ñëwee ci ahadis yi. am na beneen xadis bu mu ne laa yaradul qadra illa du'a. lu yàlla dogal nam mu ko ci doomu aadama bi tamuy safaan dara mënu koo téye lu dul ñaan. kon saraxe lu baax la, lu am solo la. sarax nag day dellu ca aaya ba ne woon rek lan tanaalul birra xatta tunfiqu mimma tuhibbun. maanaam bu ngeen bëggee am lu baax du ngeen am lu baax mukk lu dul ngeen dépensé li ngeen gën a bëgg. booy saraxe seetal loo xam ne bëgg nga ko nga saraxe ko, nga xam ne ku la ko joxoon danga ko jël. waaye bu fekkee da nga seet loo xam ne bëggatoo ko soxlawoo ko rek nga bëgg cee débarrassé wu rek nga joxe ko, kooku su boobaa amatul benn njëriñ. kooku su boobaa amatul benn njëriñ. hakaza kon sarax la nga gën a bëgg moom ngay joxe ngir nga mën caa am fay ak yool. muy lu mat a bàyyi xel, ndax alquran bàyyi na xel lool saraxe ba sax naan wa amma saa'ila fala tanhar. ñi nga xam ne dañoo ñàkk amuñu lu mat di ay yelwaankat, muy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bul di gëdd yelwaankat. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne moo gën a jox cër ñëpp ci ñëpp, mu di ko ñaax ci mu bañ a gëdd yelwaankat, di ko bañ a doyadal. kon lislaam bàyyi na xel kon saraxe, bàyyi na xel tamit ñi nga xam ne amuñ lu mat bay yelwaani. léeg-léeg nga dégg ñu naan alquran tuddul fenn yelwaan. kay tudd na ko, ndax yàlla xam na ne moo bind te yàlla yemalewul. ndax bu ko neexoon mu bind ñëpp ñu am, bu ko neexoon mu bind ñëpp ñu ñàkk, waaye dafa bind ñi ñàkk ñi am. moo tax mu tudd yelwaankat ci alquran. hakaza ak ci yeneen aaya yoo xam ne wax na ko fa. kon daal liñ ci yitteel rek mooy saraxe. jullit war na góorgóorlu di ko def, bañ a bàyyi ba am problème rek nga dem ci sëriñ ba mu ne saraxel ay sondeel, nga xam ne sondeel sax ñi ci am soxla bëreetul, wala saraxel nangam, saraxel guro wala saraxel nangam, nga saraxe ko ngir problème boobu nga am. waaw mun na saafarawu problème boobu, mun na am solution, waaye mën nga cee sarax boobu mën nga cee bañ a am yàlla. li tax ñu naan saraxe dëgg-dëgg ak yiw wance yaakaar dëgg-dëgg, yow mi xaar ba jamono boobu nga di ko soog a def, mën nga cee bañ a am la ñu yaakaar ci sarax. teewul nag anam boo ko defee moom am na njëriñ. hakaza kon sarax daal ci coobarewu moo ëpp doole bàyyi ba nekk ci contrainte di ko soog a def. bokk na ci kon gannaaw bu baax ci ñaari waajur wéyee ak saraxe, kafaalatul yatim mooy yar jirim koo xam ne dafa ñàkk baay wala mu ñàkk ndey ak baay, nga yar ko. fa tu'tabaru kafaalatul yatim min a'zami a'malil xayr allati tudxilu saaxibuha aljanna. wa wa'ada allahu kaafilul yatim bi an yakuna maa sayidina muhammadin alayhi salaatu wasalaam fil janna. hakaza bokk na kon ci jëf yuy gën a màgg ci jëfu yiw yi nga xam ne dana dugal borom aljanna. ci la yàlla digee, yàlla dem na sax ba dig ki nga xam ne dafay yar jirim di ko toppatoo na mu waree, def ko comme doomam. nee na dig na ko ne keroog yawmal qiyaama mook sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñooy bokk dëkk aljanna. te loolu dara gënu koo màgg. waaw moo tax mu ne ko fa amal yatima fala taqhar. waaw di ko ñaax ngir mu bañ a not jirim. yàlla tamit artu lu bari ci alquran boo demee ci suratu nisa ñi nga xam ne dañuy lekk alalu jirim, ñi nga xam ne seen baay dafa dee wala ñu ñàkk seen wayjur,
nga fexe bay lekk seen alal ci ay nax wala loo xam ne du seen teeyu bakkan yàlla artu na ñooñu ne innama yakuluna fi butunihim naaran wa sayaslawna saira la ñuy lekk ca alalu jirim ya du nekk lu dul safara ci seen biir yi te keroog yowmal qiyaama dina ñam safara woowu ñuy tuddee safaraw sair kon lu mat a bàyyi xel la muy lu tasaaroo ci jamono jël alalu jirim toog ci lu mat a bàyyi xel la ndax boroom balaa muy dee dana torox fii ci àdduna ba pare bu dee toroxaat ci kanam suñ boroom tabaraka wa taala muy lu mat a bàyyi xel bokk na ci li mat a bàyyi xel ci jëf yu baax yi mooy al amru bil maaruf wa nahyu anil munkar fa yakunu hada bi isdaai nasiha al tayiba wa sadiqa ila al axarin wa nahyihim an fi'li al munkarat digle lu baax di tere lu bon ca anam ba ko alquran santaane mooy bil xikmati wal mawizati al xasana nga jaarale ko ci sagesse ak ci mawizatul xasana ci waaraate bu rafet maanaam nga wax ko ci anam boo xam ne ki ngay waxal dana xam dana dégg li nga koy wax te xolam dana ko nangu ndax nit ku nekk fa nga koy jaar bam nangu la nga bëgg a wax kon il faut nag technique de communication am ci digle lu baax ak tere lu bon bañ a rek ñëw mel ni kuy forcer nit ñi ci ñu def lu baax wala di leen forcer ngir ñu bàyyi lu bon ndax nit bala nga koo digal lu baax da nga koy wax lu baax loolu nga koy digal ban njëriñ moo ci am lu bon lam nekk te xamul ne lii lu bon la nga wax ko yan danger moo ci nekk ak ci façon ba nga ko koy waxee kon kooku bokk na ci li nga xam ne jëf yu baax la ndax kuntum xayra ummatin nuxrijat linnaasi moo tax taamuruna bil maarufi wa tanhawna anil munkar waaw ñun ñooy gën ci xeet ñun xeet sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye kañ lañ ko nekk mooy bu fekkee ñi ngi digle lu baax di tere lu bon ak ci façon bañ koy defee nekkul rek ki nga xam ne moo nekk ca rajo ba wala ca télé ba wala ca jàkka ja di waaraate mooy digle lu baax di tere lu bon waaw nekkul rek ki nga xam ne yàlla dénk na ko xam-xam moo war a digle lu baax di tere lu bon donte sax ñoom ñoo ci war a jiitu ñeneen ñi fekk leen ci waaye képp koo xam ne jullit nga rek loolu war na ci yow nga di ko def la nga gën a xam sa moroom lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb na nga ko ca laaye biir waaw ak yu ni mel kon bokk na ci yi nga xam ne ay jëf yu baax la yoo xam ne yu màgg la bokk na ci tamit imaatatul aza ani tariq xaysu tu'tabaru min amalil xayri allati yanaalu biha al abdu ajra sadaqa maanaam dañal luy lor nit ñi ci yoon nga gis loo xam ne mën na lor nit ñi nekk ci yoon bi nga daal di koy toxal kooku bokk na ci jëf yu baax yi nga xam ne nit ki mën na cee amee yoolu sarax waaw nga gis loo xam ne day lor nit ñi nekk ci yoon bi nga dindi ko su boobaa xamal ne am nga yoolu koo xam ne saraxe nga bokk na ci tamit iraasatul malhuuf fa hiya min arwaci acmaali alxayri wa aczamiha wa tuctabaru min al umuuri allati tucazzizu mashaacira al insaaniya fi abha suwariha mooy xettali koo xam ne dafa nekk ci ay jafe-jafe dafa nekk ci ay problème nekk ci ay xat-xat yu métti nga xettali ko moo xam ci sa poche la bu fekkee tane nga ko xettali ko moo xam ci sa xalaat la bu fekkee tane nga ko ci xalaat nga soulager ko fexe ba mu fàtte naqar ya muy dund kooku bokk na ci jëf yu baax yi nga xam ne moo gën a màgg bokk na ci tamit mu nekk ci mbir yi nga xam ne dana dëgëral ay sentiment wu doomu aadama ca melokaan ya gën a rafet kon jarul di négliger hakaza ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne alkalimatu tayiba bismillah sadaqa alkalimatu tayiba sadaqa baat bu teey rek sarax la maanaam nit nga wax ko wax ju neex fekk mu nekk ci jafe-jafe nga wax ko wax ju neex ba jafe-jafe ba na mu waroon toll ci moom stress ba mu waroon def ci moom wàññeeku wala sax mu disparaître daal di dem carrément nee na kooku taxaw na taxawaayu sarax
kon loolu lu mat a bàyyi xel la. bokk na ci tamit at taysiru alal muassir, koo xam ne dafa nekk ci jafe-jafe nga fexe ba génnee ko ci jafe-jafe ba, moo xam danga koo lebal xaalis boo xam ne dana mën a faj aajoom, te ba nga ko lebalee taxawu woo ko di ko fayeeku, nga xaar ko ba mu am daal di lay delloo, kooku tamit lu am solo la ci jëf lu baax la bokk. bokk na ci tamit idxaalu sururi ila xulubil axarin, mooy dugal mbégte ci xolu doomu aadama yi. waaw maanaam fexe ba bay dugal mbégte ci xolu doomu aadama yi, di leen wax loo xam ne dana leen bégloo, dana leen delloo ci yàlla, waaye dana leen bégloo tamit. waaw wàññi seeni jaaxle ak seeni njàqare, mu nekk nag ci cadre boo xam ne bu yàlla gërëm la, bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm lay doon. bokk na ci tamit atabassumu fi wujuhi nnaas wa qawlul kalimati tayyibati lahum, comme ni ko waxee woon sànq, al kalimatu tayyiba maanaam baat bu wax ju neex sarax la, waaye tamit ngay muuñ ci kanam nit ñi fuñ toll rek gis sa kanam di leer, al wajhul bashasha. nee na kooku tamit bokk na ci li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na ci ñaax saxaaba yi, di leen sant fuñ toll rek buñ dajeek seen mbokk jullit nañ leeral seen kanam muuñal ko, ba nga xam ne loolu sax day yokk cofeel ci diggante doomu aadama yi, te yiw rëy tamit ma nga ca. bokk na ci jëf yu baax yi. bokk na ci tamit al islaahu baynal mutaxaasimin, nga fekk ñaar ñoo xam ne juboowuñu nga fexe ba defar seen diggante. loolu bokk na ci loo xam ne alquran ñaax nañu ci, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaax nañu ci, yiwu rëyit ma nga ca, ñu bàyyi ci xel bu baax. waaye mu bañ a nekk rek fekk ñaar ñu xuloo nga far fii wala nga far fee, wala ngay xamu taal bi, kooku tamit safaan ba rek lay indi. bokk na ci arrifqu bil xayawaan wa taqdimu taam wal ma lahu wa tajannubil isa lahu. waaw maanaam def ndànk ci yi nga xam ne ay ndundat lañ, ay rab lañ, ci di leen jox ñuy lekk, di leen jox ñuy naan, rawatina boo leen yaree sa kër, ak di moytu di leen lor. bokk na ci tamit teral gan. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne gëm nga yàlla, gëm nga bés penc, na ngay teral sa gan. bokk na ci ñu tëjee boobu rek siyaanatu xuquqil jaar, mooy ñoŋal daal di bàyyi xel xàqu dëkkandoo, ak di dimbale nit ñi ci ñu mën a def li nga xam ne lott nañ ci def ko. in uridu illa al islaaha mastataat wa ma tawfiqiya illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.